abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Abdoulaye Bob Nafio. Maxemen yàlla mbin. mais yàlla saaxle de laa bëgg a dégg. jërëjëf amiin waaye xam naa yow de xam naa yàlla saaxle 2029. 2029 lu ne xëj na ci ndax lu ne xëj na ci. ku ne mun naa doon président. Abdoulaye li nga sol rafet na. macha allah yow kenn demul nga def. waaw ayca comme d'hab. alors yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji mu mel ni nag Walfadjri quotidien maa ngay seen ci xëtam mu njëkk nag muy wax ci président Diomaye. ma ngoog ndaje mu yaatu la woote ëllëg ci talaata ji assise de la justice waxtaane wàllub yoon yeesalaat ak gàgganti gañu ne bëgg nañ ko ci amal googule jotaay ca Diamniadio yéene cabinet ci jamono ji Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi ma ngay nas projet ma ngay muul projet goo xamante ne ëllëg daanaka mun na koo jëmmal ci wàllub yoon wàllub justice bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. ñu ñëw ci le quotidien. yéene cabinet le quotidien mu ngi ñuy dektal ne daanaka ci jamono ji mu ngi xool nañ lay doon nan lay jaar ba mun a itamit xool ban anam la ñuy tabaxaate justice su Sénégal yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk mu ngi ñu dektal Bassirou Diomaye Faye président coow li ne cobboy nag ci ñi war a bokk ci googule jotaay yéen kaa bi ne bokk na ci ay personnalité ay kàngam yoo xamante ne bokkoon nañu ci jotaay gañ doon waxtaane wàllu justice ci atum 2018 ñooñee dañ leen fa sénat ak ñeneen ñoo xamante ne daanaka seen teewaay jaru ko woon te ñu fas leen ca boole ci googule ndaje bu waxtaane yoon. Tribune yéen kaay lan la fa Tribune moom ñu dektal ne coow di ne cobboy ci googu lépp ndajeep justice bokk na ci caaxaan sax moom la ko yéene kaay bi di Tribune jàppe ndax atum 2018 amul na fa ndaje gi ni mel te lépp la ñu taxañ sànni ca mbalit ma jëfewuñ ko yéen kaa bi mu ngi ñuy dektal yi tamit li nga xamante ne mooy kàddu yu tukkee ci kenn ci koo xamante ne xam-xamam màcc na jëm ci wàllu justice Mbaye Diouf jàpp ne ci jamono ji yoon gu indépendant gu tëddee njaaxanaay moom la ñuy xaar ci yile assise buñ ca jógee nag yoon mun a moom boppam yéen kaa bi jox kàddu gi maître Abdoulaye Tine jàpp ne war nañu mun a fexe nag ba jëru ngi ñu denk wàllub yoon ak njiitu réew mi daanaka seppi seen loxo ci conseil supérieur de la magistrature mu ngi ci yéenekaay bi di Tribune. ñu ñëw ci info yéenekaay. l'info ne coow la tàmbale na te ndaje ma dooragul jëm ci réforme ya ñuy séntu ci wàllu justice ca ña nga xam ñooy participants ya ña ca war a bokk Alioune Ndao xam le ne itamit dafa jaaduwul dafa jekkul ñu invité woolu Benno Bokk Yaakaar ci googu lépp dialogue ak itamit ñi nga xamante ne ñooy waa coalition Diomaye président ak ñeneen ñu beddi leen ca loolee nag la gis ne jaaduwul réew mi fu mu jëm doon lu jaaxal lool Aliou Ndao Moustapha Diakhaté xam le ne mbir yi du mujjee fenn du jur ngeneel ci réew mi ndax waxtaane juste ci jamono ji nguur gi mun na cee faf laxasu président Bassirou Diomaye Faye jàpp ne nañ ko waxtaane ngir xool ban yoon la ñuy jël ëllëg ngir Sénégal mun a tegu ci wàllub yoon ba kenn dootul xarab yoon na muy doxee. yéen kaay bi di bés bi le jour. lu aju ci format assise yooyu le bokk na ci procédure bak nañ koy doxale jafe-jafe nag am na ci carton d'invitation ya am na ci ay détenu yu Pastef ak Clédor Sène ma ñu ne dañ leen caa wóolu am ñu gis ne jaadu toon bokk na ci waa APR ndax Amadou Ba moo leen di teewal wala keneen yéen kaa bi dikkat na ci bokk na ci jor gi ñu denk wàllub yoon leeral ne liste googee jot a siiw te mu jur coow daanaka base la woon dañ cee sukkandiku woon ngir mun cee liggéey waaye nag doonul liste bu wér professeur Babacar Gueye moom la ñu désigné mu doon facilitateur maanaam ki yombal liggéey ba kay tënk googu lépp liggéey ca Diamniadio. 24 heures moom itam. 24 heures ndi fi doon ci ay njiitu réew lu ko dalee ci Senghor Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ba ci njiitu réew ma woon Macky Sall yéen cabinet ku taxaw bees wala boog ku falu bees fexe ba xool naka ngay saytoo yoon woote assise ak yeneen mel na ni nag justice ci jamono ji daanaka ngannaay la ci way politique yi ndax coupe sur mesure goo xamante ne daanaka moom lañ cee amal saay bu ñu faloo yéen cabinet di 24 heures moo ñu ko yëggee mu ngi ñuy jégtali tamit ba jaxate ak imam Ahmed Tidiane Ndao ñoom ñaar daañu jàkkaarloog yoon daañu leen àtte gannaaw kàddu ya ñu jot a yëkkati jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko. ñu ñëw ci le mandat sagara ngi xeeñ ci diggante Amadou Ba ak njiitu réew ma woon di Macky Sall APR kàddu ga doonatul benn ci ñoom ñaar ñooñu le bokk na ci Amadou Ba ndax mun naa demal boppamam déet wala day wéy di langaamu ci wetu njiitu réew mi Macky Sall rawatina wéy di ngoy ci APR mu ngi ci yéen a bi di le mandat. critique yéen a kaay lu wax ci Amadou Ba Mouhamadou Biteye Amadou Ba mi
ñu jàpp ne ci jamono ji mooy chef de l'opposition ndax dina ko jëfeem déet ci jamono ji ban tànk la fas yéene jiital ci géeg politique bi mu ngi ci yéene kaabi di critique. réew mi dalal premier ministre Ousmane Sonko jëm ci autosuffisance alimentaire fexe ba béy dunde gi mun a law fépp ci réew mi bokk na ci li ko soxal mu ngi ko xamle ci ndajeb FIARA fale ca CICES na nguur gi dina ci béy waaram ba fexe ba naataange am ci wàllu mbéy mi dañ ci def jéego. yor yéene kaay. jéego yu mag am na ci wàllu politiku Sénégal lu ko dalee ci atum 1968 mai 68 ba 24 mars 2024 yéene cabinet jéego yi nga xamante ne moom la Sénégal def ci wàllu politique lu ko dalee ci at yooyu le ba ni tey kii di président bi di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ne ci bopp réew mi. Le Soleil yéene kaay. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga ca Guinée waxtaanee nag nees mën a def ba gën a ñoŋalaat diggante bi kii di général Mamadi Doumbouya jot na ko fa dalal waxtaanee nañu nees mën a def ba gën a suqali continent bu Afrique rawatina diggante ñaari réew yi Guinée Conakry ak Sénégal. Laas moom kan la fasal ci xëtaw bu njëkk. mu ngi ñuy dégtal jëriñ gi ñu tënk wàllu napp mi mu ne yëgul tinul ci jafe-jafe yi tënk ñeenti bateau yu établissement Baye Niass mu ngi ci yéene kaa bi nga xamante ne mooy laas ci xëtam bu njëkk. ñu ñëw ci Sud Quotidien. Sud Quotidien Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal maanaam jéego yu bees ya ñu ne bëgg nañ ko amal ci lu soxal examen 2023 2024 bokk na ci nguur gi bëgg naa sowe njàng mi mu ngi ci yéene kaa bi di Sud Quotidien. ñu ñëw ci l'évidence. lu aju ci wàllub ciment gi ña koy jëlee ci Sénégal di ko yóbbu ca Gambie wala boog di ko jëlee Gambie di ko indi fii ci Sénégal ñu ngi dund jafe-jafe ci taxi ya ñu ne moom la ñu teg ci seen ndodd loole nag la ñu gis ne war nañ ko mun a xoolaat ndax yëf ya diis na lool ci seen ndodd. Stade yéene kaay. mondial 2026 lu jëm ci regroupement gaynde Sadio Mané Kalidou Koulibaly ñu ngi leen di xaar ëllëg ci talaata ji ci jamono joo xamante ne Teungueth FC jël na championnat bi Ligue des champions bokk na ci tamit jot naa daan Génération Foot benn bal ci dara yéene cabinet Teungueth moom fësaat na ci footballu Sénégal mu ngi ci yéene cabinet di suñu lamb ci stade. mu mel ni suñu lamb mu ngi ñuy dektal jeu technique mi daan Brise de Mer sox ak Mamba Lamine ñu war a bore ñaar fukki fan ak benn ci weeru sulet combat geneen Thiatou Kairé ak bébé Jackson ci weeru août lañ leen di séentu yéene cabinet di suñu lamb moo ñu dektal lamb jekk fa mu toll ak combat yi. Abdoulaye Bopp mu mel ni nag 24 heures laaj bi mu samp doy na waar le droit est-il une arme. ndax yoon nganaay la ci réew mi. def nag nataalu juróomi njiit yi nga xam ne jiite nañ Sénégal ndax boo xoolee képp ku toog rek ñëw nga ci yëf yi jagalaat ko defar ko ba mu baax muy yére nga sol toog su ko defee yére bi mun laa aar. mangoog loolu tax mu samp ko. mangoog loolu tax ñu duppee ko coupe sur mesure maanaam ku falu rek bëgg nga xool naka ngay aake ci yoon ba mun caa def lu la neex xëy na mu doon ngànnaay goo xamante ne ku la bëgg a fitnaal ku la bëgg a xañ yenn yi nga fexe bay jëflanteeg moom ci wàllub yoon ba tax na 24 heures fa mu taxaw tey lu mat a taxaw la ndax ku falu jël yoon am noo koy tabaxaate am noo koy ñoŋalaate ngir mun cee doxe lépp na ngir mun a aar sa bopp ñu war a xam nag kañ la yoon di jag ci mim réew di Sénégal kañ la ñuy def daal ba président bu fallu lam fay fekk mu jag ba dootul doon loo xamante ne làqu doom door doom dootul doon lu ñuy jëfandikoo ngir mun koo xeexee ay doomi aadama xeexee ko yu politique waaye na doon yoon goo xamante ne ñëpp dañ ci gis seen bopp yoon gu yoonal doon lu yitteel askanu Sénégal. laaj bi laaju tey la question auditeurs yi moom laaj la. xam naa tey antenne libre la mais mun nañ ko exploiter dans la semaine ndax lii am na solo. Abdoulaye cantaan ngërëm ñeel na la. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum
Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24